fëti Serigne Saliou Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou yal na yàgg di wesaare ay xéwal ak ngëneel mu suñ kaw te di ñaanal xalifaam bi di Serigne Saliou ndigal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal tamit suñu gan gu tedd gu màgg gi di Serigne Mountakha Mbacké yàlla na ko yàgg lool te ànd ak wér ba naa lii mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu matal ko di ñaanal tamit Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. waaw sëñ Ndong moom ne day mel ni liggéey bi liggéey bu ñu miin la te it sëñ Mbacké yu fay dafa delloo buum ca boy ga muy lan fii biñ fiy njëkk ñëw novembre 2006 la woon mel ni mooy tegum xeer bu njëkk jumaay Masaalikul Jinaan gii bañ fiy ñëw sëñ Saliou moo yebaloon moom sëñ Mbacké yu fay ni ko boo demee ci Cheikh Béthio na nga ko wax benn yi nga xam ne moo jëm ci mbooloo mi mu sas nañ ko moom moo ko fay def kon keroog ba ñu ñëwee ndigal lool moo ñu fi indi woon ba ñuy defaat inauguration bi septembre 2019 bañ fi ñëwee tamit ànd ak sëñ Saliou ndigal dem ci sëñ Mbacké yu fay daf ko ni ndigal lool lañ sëñ Saliou joxoon laaj tollanti tey jii nag ñuy teg xeer institut islamique bi mu ñëw doxal ay tànkam ñëw ba ci cant ga ni kat lépp lu ñu fiy bernde jël na ko teg ci kaw ci loxoy sëñ Saliou ndigal loolu nag muy sas wu rëy ba tax na liggéey bi it ba mu egsee ci la kuréel gi daal di ci lañ daal di séddale waañ yi waañ bu ci ne am ay waañ yoo xam ni maanaam dañ koo tënki ay zone nga xam ni yow da ngay daal di bot yeneen waañ fi mu ne nii noonu lañ ko tëralee ba tax na fi mu ne nii fii ngeen ñëw ni nag mooy waañu université nga xam ne dañoo seq liggéey bi ak yeneen waañ yu demee ni ko waañu Louga Ndar Kébémer waañu Grand Yoff waañu Bambey waañu Wakam maanaam bëri na waañu yëpp ñoo tegaloo ñëw fii ñu am nag mbett kenn bu neex mooy suñu mbokki taalibe bi murid yi dañoo ñëw ni kat liggéey bi dañ ko fas yéene ànd ak yéen ñoom tamit bi ñu ñëwee tamit ñu xajal leen ci ndax booy seet fédération toogkat yi ak daayira toogkat yëpp yoonu murid daanaka mën naa ni ñu ngi fi. ñu ànd fii ci ndigalu sunu sëriñ Saliou Thioune ndigal waañ bi nag mooy ñaari waañ yu mag yi nga xam ni lépp ci ndigalu sëriñ Mbacké yu fay Alaaji Mbacké yu fay mu jël lépp teg ci loxo sëriñ Saliou Thioune ndigal ñu ànd kook fédération daayira yi nekk fii yëpp war a doxal waañ bi nag wax dëgg yàlla tubaarkàlla démb togg nañu reer tey ñu ngi nii di taal ay añ yi nag wax dëgg yàlla njort nañu ni dina ko mate sëkk wax dëgg yàlla daanaka fi muy waxee ak yow nii daanaka am na si ñoo xam ne suur rek moo leen dese dina teel a pare incha allah njort nañu ni bu nu jullee ba pare ñëpp la ñuy ñaan ñëpp toog añ bu neexee Serigne Saliou. mu mel ni xéwal yi moom si nan ngeen ko tënkee ci wàllu xéwal yi ay añ la ak ay reer wala. ñetti fan lay doon ñetti fan yoo xam ne bu nu xëyee dañuy joxe ndékki heure añ bu jotee dinañ joxe añ heure reer bu jotee dinañ joxe reer. waaye di ñaanal sunu Serigne Saliou ndigal mu yàgg fi lool te wér ñun ñooy waa Touba Jannatul Mahwa daaray soxna yi ñu ñëw rek ànd ak sëñ Sall mbég mi ak liggéey bi di ki sant bu baax Serigne Touba nag. ndax ku gis bis bi ni mu demee xam ne Serigne Touba kat nangu na ko ndax biñ tolloo ki julli fajar gis ngeen xéewal yi wàcc ànd ak ngan gi kon xam nañ ni xéewal yi wàcc na mooy pajug aajo gi ñuy sant bu baax ki sëñ Saliou ndigal mi ngi jël liggéey bi dénk ko mu doxe ko ni mu ko doxee ànd kook jigéen ñi ak góor ñi ñëpp a ngi fi tey képp ku yaakaar Cheikh Béthio yaa ngi ci waañ wi tey ànd kook Serigne Saliou ndigal ci mbékk nag akuk cant tey ñaan sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi lool te wér ak Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou Serigne Cheikh mu yàgg fi lool te wér di bég lool di sant Serigne Saliou. mel ni liggéey bi sori na ndax am na ñoo xam ne ñu ngi sóor tey yan plat ngeen fi waajal tey. waaw fii ñu toll ñoo ngi sóor def nañu ay ceebu ndawal def nañu ay laaxu araw def nañu ay ceebu ganaar xale itam ñu ngi ci café gi ñii ñu ngi ci meew mi ba tey ñoo ngi joxe ndékki itam jeexagul. waaw mu rëy si ñun lool ndax boo xoolee waañ bi ay ndaw rek fi nekk kenn ku ci amul ku ci am 40 ans yu mat kon ñun mel ni sëñ bi dimbale nañu waaw moo tax mbégte googu daal la ñuy dund waaw ba xamuñu fu ñu yem ak fu ñu dul yem xamuñu ko waaw moo tax daal lépp luñ ci def rek waaw des na waaw te buñ ko doon def ba weer tamit man gëm naa ne mbooloo mi du tasaaroo
ndax kenn ku si nekk da nga doon ñeewantal pour liggéeyal Seexul Xadim waaw ndax sëñ bi moom comme ni ko mag ñi di waxee liggéey bëgg koo liggéeyal am na waaye sëñ bi liggéey loolu moo jafe waaye ñun mel ni ñun bokk na ci tànn fi sëriñ bi waaw ndax ay ndaw yoo xamante ne suñu borom dimbale la ngay liggéeyal sëriñ Touba si jamono ji képp ku ci yàlla dimbale ba nga bokk ci ñi sélectionné rek neel alhamdulilah waaw jërëjëf. jëwriñ ñu ngi laaj rek yëg-yëg bi ngeen am ci sëriñ bi ñëw gën a sewaat ñu fii si Massalikul Jinaan. waaw sëñ Khoudoss ñu siyaaraat rek di delloowaat nuyoo bi sëñ Mountakha mi nga xam ni mooy borom taar beeg mbég mi di xam ni moom danoo delloowaat mbuum fa mu nekkoon rek waaw mbégte mi moom du jeex mukk barke sëñ Xadim waaw moom nii rek lay demee saa su ne waaw ñun yittee sëñ bi rek ñu fi bàyyi heure bu ko soxlaa rek ak nam ko bëggee fa mu ko bëggee rek noonu lañ ko koy defalee waaw muy lii nag di suñu wàll ci liggéey bi waaw di cër ci ñun wax dëgg yàlla ñu nangu ko te ànd ceeg mbég ak sawarte nag lool ànd ceeg suñu jëwrin Mbaye Wilane mu dénk ñu jëwrin Moussa Cissé mi ñu ànd ceeg jëwrin Cheikh Ndiaye ak mboolem rek waa fédération daayira Parcelles yi. xalifa bi rek ñu ngi koy ñaanal mu yàgg jamono sëñ Mountakha waaw di ñaanal aussi vraiment sëñ Mbackiyou Faye waaw réussir na lu Serigne Touba bëggoon waxoon na dinaa dellu si Ndakaaru samp fi loo xam ne fàng lay def tey jii sous la conduite de Serigne Mbackiyou Faye waaw loolu réaliser nañu ko ñun ñi ñëpp sagu nañ ci ñun murit am nañu tiitër l'islam amaat na ndam barke Serigne Bamba waaw loolu nag dama sa question dama si doxlu rek neex naa tontu ndax lu ma xam la man maa ngi tudd Ahmed Diop dëkk Thiès yore waañ ba dëkk foofu ren jii waañ yi ni ñu ko tënkee danoo boole pôle yi maanaam waañ mu nekk pôle la ndax kuréel bi ñun suñu kuréel bi ay pôle la am na lu tolloog 2 fukki waañ ak juróom-ñett kenn ku ne mën ngaa taal fu mu toll bu ñu doon taal 2 junni mën a loolu daf ñoo yomb kenn ku ne mën nga ko taal léegi ñu jël pôle bu nekk ñu boole koog 4 pôle bii Thiès la ñu boole Sicap Janatu Mahwa ak Ngéejaan mooy zone Mboro bii Abass Marana moom mooy Parcelles boole nañ koog yeneen pôle pour ñu def loolu waaw loolu nag ñun sunu tawféex la ndax ñun kat àdduna bi li muy rëy l'islam li muy rëy lenn képp mun wér ni sunu borom moom naxuñu si te digal na ci ba waat si mooy la in sakartum la azidanakum nee na ku sant ma dooli la ndolent yaa ngi nii waaw ndax démb de ñu àndoon ak Sëñ Tuubaa démb ñoo àndoon ak moom tey jii waaye xam nga ne yokku nañu tey ndaw yi riir nañu uti ko mag ñi riir nañu uti ko ku ne riir na daw uti ko